gars yi salaam cher abonné gars yi ñu ngi leen dalaat seen vidéo bés bi tey vidéo bi dafa nar a am solo trop donc yow mi seetaan vidéo bi jël sa temps nga seetaan vidéo bi mu jeex tàkk parce que amal na leen njariñ fekkee abonné ko chaîne ñu ngi leen ñaan nga abonné activer cloche de notification bi pour bañ a rater yeneen vidéo yi chaîne bi ñu ngi fiy joxe ay astuces ay secrets yoo xamante lay permettre nga gagner xaalis bu bari si paris sportif ak 1xBet donc abonné nga activer cloche de notification yi bu leen fàtte like yi bu leen fàtte tamit partage yi gars yi ñu mën a augmenter suñu communauté donc gars yi tey vidéo bi dafa nar a am solo trop parce que info bi man ko jot sànq si guddi moo tax ma ne xaaral ma def ko vidéo bi man def naa ko gis naa ko moo tax ma ne xaaral ma partager leen ko léegi gars yi ngeen mën see ngeen mën koo def mën a jot ci loolu tamit donc seetaan leen vidéo ba mu jeex tàkk soo daggee vidéo bi rek di nga rate affaire bi te affaire dafa am solo trop gis ngeen gars yi soo leen xoolee maa ngi si bonus 65 000 francs 65 000 points de bonus donc gars yi gis ngeen le secret bii information bii laa wala partager tey pour ñi nga xamante ne Lionbet benn application bees am dafa ubbi benn promo bi nag dafay tànn 50 personnes lay tànn ñi nga xamante ne dañuy jot bonus 65 000 yi léegi pour jot bonus 65 000 yi nag seetaanal vidéo bu mu jeex moo wan la nan ngay def pour mën a bokk ci promotion boobu noonu pour mën a bokk ci tombola boobu noonu 50 personnes yi tànn nga mën a am bonus 65 000 points yi nii donc gars yi suivre leen vidéo yi bu baax a baax ngeen jël seen temps parce que man kese maa ko defagum te son ça veut dire que des na 49 personnes donc si biir 49 personnes yooyu yow mi seetaan vidéo yi mën nga see bokk keneen ak keneen mën na see bokk donc yow mi ko seetaan jëlal sa temps nga seetaan ko mu jeex tàkk nga defee comme ni nga ko waxee nga mën a bénéficier 65 000 yi yéen kese laa ko defal joxuma ko sama canal Telegram joxuma ko keneen waaye YouTube laa ko jox bi pa yéen a moom xéewal gi yéen a moom promo bi yéen laa ko jagleel donc jël leen promo bi ngeen seetaan vidéo bu mu jeex tàkk ngeen defee comme ni nga ko waxee ngeen mën a am 65 000 points de bonus yi donc gars yi sans plus tarder damay déconnecté sama compte Lionbet ma war leen ma déconnecté pour ñi nga xam ne dañoo bëgg application Lionbet il suffit que nga seetaan vidéo ba mu jeex tàkk ba pare soo xoolee description bi am na premier lien boobu soo ko bësee moo lay yóbbu sama canal Telegram Lionbet soo demee di nga ko fekk application bi moom ngay jot soo demee application bi nga télécharger application bi installé ko soo ko installé nag ba pare nga ñëw defee ko comme vidéo bi ni nga defee pour mën a bokk ci tombola 65 000 points de bonus yi donc gars yi pour am 65 000 points de bonus yi c'est simple 50 personnes la ñuy tànn si biir 50 personnes yi soo ko bëggee bokk nii ngay def da ngay ñëw inscription soo installé application Lionbet ba pare application bi mu ngi sama biir canal Telegram da ngay dem sama canal Telegram lien baa ngi si description bi di nga fa fekk application bi nga installé ko soo ko installé soo la indee fii nii da ngay ñëw inscription fii si kaw gars yi soo la ñëwee inscription fii gars yi xewal gi nag yéen kese laa ko joxuma ko sama waa canal Telegram joxuma ko sama waa groupe WhatsApp yéen rek laa ko jox mooy sama waa chaîne YouTube donc jël leen ko ngeen jël seen temps defee ko comme ni mu ko defee pour ngeen bañ a rater occasion bi nii léegi gars yi soo leen defee loo pare ngeen ñëw inscription par téléphone sa numéro bi ngay ubbee 1xBet mën nga koo ubbee Lionbet te du bañ mais l'essentiel mooy nekk numéro Orange Money bi ngay defee dépôt numéro Orange Money bi ngay defee dépôt moom ngay def fii même fekkee ubbee nga ko xBet sax soo ko ubbee fii day nangu donc da ngay dugal fii sa numéro Orange Money ba pare si kaw noonu soo duggee foofu nga ñëw si troisième case bi fii moo lay permettre nga mën a am 65 000 points de bonus yi lii nii code promo bii moo la koy may te code promo bii di kase nañ ko jagleel ñu ngi ko jox 50 personnes donc si biir 50 personnes yow mii seetaan mën nga see bokk donc jëlal sa temps nga def comme ni nga ko waxee dem sama canal Telegram installé application bi ñëw seetaan vidéo bi defee comme ni nga ko waxee nga def li nga la wax nga mën a am bonus 65 000 nga mën a bokk si tombola bi voilà les gars yi soo ñëwee ba si troisième case bi da ngay bis code promo HN en majuscule xoola waxuma la H bii de ak N bii de xool leen bu baax gis nga am na différence H bii ak H bii am na différence xoola bii laa HN bii en majuscule 221 gis nga code promo bii la waa Lionbet maye pour nga xamante soo ko ubbee di nga mën a bokk ci tombola wu gagné 65 000 points de bonus yi pour am 65 000 points de bonus yi pour mën koo jouer mën koo retirer mën a téye sa xaalis def si lu la neex léegi gars yi da ngay dem si application bi soo paree nga ñëw ko si ñetti case yi nii soo ko si ñetti case yi ba pare nga valider touche bu verte bi léegi gars yi soo valider compte ba pare soo valider compte ba pare da ngay def dépôt minimum 1000 francs dépôt si ndawee ba ndaw 1000 francs loo gën a def dépôt bu gën a mag yaa ngi gën a am chance pour bokk si tombola bi donc gars yi lii moo nekkoon astuce bi tey da ngay jël sa temps
jël application bi mu ngi si canal Telegram bi soo ko installé ba pare canal Telegram bi lien baa ngi si description vidéo bi soo ko bësee nga dem télécharger application Lionbet soo demee nga del inscription par téléphone nga def sa numéro téléphone si kaw fee sa numéro Orange Money bi ngay defee dépôt même fekkee ubbi nga si wane si bet soo ko defee fii day nangu parce que bokkuñu léegi soo ñëwee troisième case bi mooy code promo moom moo lay permettre à ce que nga bokk si tombola 50 personnes yi nga xam ne moo lay may bonus 65 000 points léegi tombola bi code promo bii moo la ko may HN en majuscule 221 mootu leen ci jum soo leen paree ngeen coché 3 cases ci suuf validé ngeen def dépôt bu ndaw 1000 francs minimum 1000 francs donc gars yi bonus baa nekkoon nii secret baa nekkoon nii démb si guddi nekk ma ko envoyé message waa Lionbet jox ma ko ne ma jox ko gars yi nga xamante ñooy utiliser code promo HN 221 ñoom lañ ko jagleel donc yéen a ko moom jël leen seen temps ngeen seetaan vidéo yi ba mu mat ngeen partager vidéo yi ñëpp jot si ñëpp bénéficier wu si gars yi donc lii moo nekkoon secret vidéo bi tey donc ñu ngi leen jox dig daje fan yi di ñëw incha allah donc abonné leen ngeen activer cloche de notification pour bañ a rater yeneen vidéo yi gars yi bu leen fàtte like yi daf ñuy encouragé dem leen canal Telegram bi ngeen jël application bi installé ko ngeen jël inscription par téléphone soo leen jëlee inscription par téléphone def seen numéro Orange Money fii si kaw application bi Lionbet la tudd soo defee sa numéro Orange Money bi si kaw wala sa numéro Wave bi wala numéro bi nga xamante moom nga mën a defee dépôt Orange Money ou Wave la nga ñëw ci code promo fii nii nga bës HN en majuscule motul jum HN en majuscule 221 soo paree nga coché 3 cases yi soo ñëwee nga validé def dépôt minimum 1000 francs pour mën a bokk ci tombalaaw 65 000 points de bonus yi nga am donc gars yi li moo nekkoon vidéo bi ñu ngi leen jox di détaillé fan yi ñëw incha allah